asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jàngale tey sirrul xaqli muy kiis gu am solo goo xamante ne si képp ku koy jëfandikoo suñ borom dina neexal sa xel suñ borom dina la musal ci jàng di fàtte donte que da nga nekk mag yomb na da ngay bind fatihatul kitab alhamdulilahi rabil alamina ba mu jeex da nga koy bind benn yoon bu ko defee nga bind salaatul fatihi allahuma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa ba mu jeex nga bind ko 3 fois nga bind ko ñetti yoon nga bind rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani foofu nga yem moom itam nga bind ko ñetti yoon nga bind alam nasrah laka sadraka suratu sarhi ba saar bi jeex moom itam nga bind ko ñetti yoon bu ko defee nag nga wut ndoxum taw wala nga wut ndoxu sam-sam nga def ci tuuti lem di ko faral di jëfandikoo bu la neexee mën nga ko def rek ci benn butéel nga koy faral di def ci ndox bi nga xamante ni si ci ngay naan lii day képp koo xamante ni si yaa ngi koy faral di jëfandikoo suñ borom dina neexal sa xel dina ko ubbi ba mu yaatu lool naka noonu ni suñ borom dina la musal ci fàtte te itam képp koo xamante ni si yaa ngi koy jëfandikoo di nga màggataale sam xel maanaam doo nag lu wér a wér la te am solo lool maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.